خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum mbokki muridi mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare tey jiite suñu nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko yéena koo liggéeyal maam ju tedd sëñ Bamba saa borom dooleel ko kattan ak man-man dooleel ko defal ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu defe ko ni ñu ngi koy ñaanal itam Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem digal yi jógee ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee di ñu ko digal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee waaye di ko ñaanal mbooleem murid yi mbooleem julli di ak ku leen yéen a jàmm mbokk yi ñi ngi fii nga xamante ni mooy njaareem ci guddi ajuma yi ndax ndog yi ku ko wax sa xel dana dem fii nga xamante ni mooy njaareem ndog yi nag day mbir moo xamante ni Serigne Touba moo ko digaloon muy ndigal loo xam Serigne Touba moo ko joxoon Cheikh Ibrahima Fall waaye ndogu ajuma yi tamit kii nga xamante ni mooy Serigne Fallou doonoon fi Serigne Touba moo ko digaloon ki nga xamante ni mooy Serif Assane Fall en 1954 mu nekk si moom Serif di togg ay ndogu ajuma bu jot di ko yóbbul ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou noonu la ko doon wéyalee ba 1974 moom Serif mu multiplier bool yi par 2 muy 24 bool ñaar fukk ak ñeent di ko yóbbul ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou ba 75 nag mu ñëw doon Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee doon Cheikh Ibra Fall diggante boobu muy 75 ba 80 Serif weeru koor bu jot bis bu jot da daan togg ay ndogu si ñaar fukki bool ak ñeent di ko yóbbul ki nga xam mooy Serigne Touba waaye gannaaw Serif nag bi mu ñibbee aljana sëñ Abdou Sakkoor Fall ñëw Serigne Abdoul Ahad daal di digal ki nga xamante ni nii mooy xalifaam bi yàlla fi yàgg loolu téwér muy Serigne Amdi Khady digal ko nag ne ko seyal si biir sa liggéey seyal ko si biir liggéey ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Sakkoor loolu nag si la wëy ba at yi fi sëñ Abdou Sakkoor nekk toggul ndogu moom ki nga xamante ni wala ndogu ajumay kat da koo tegoon si suuf waaye gannaaw gi nag si la sëñ Abdou Lahad waat ko gannaaw sëñ Abdou Sakkoor digal ko nag na ko wéyalaatal liggéey boobu nga xamante ni sa baay bu baax ba Serif Assane tàmbali woon na ko muy ndogu ajuma yi muy dox nag tey di dox tey ba tey kenn mënta wax ndogu yi te sa xel demul ci njaareem kenn mënta wax ndogu yi sa xel demul ci Kawsara waa Goreenu war li nga xamante ni mooy ajuma Baye Cheikh lay la. ndeysaan jërëjëf sëñ Baye macha allah ñu ngi leen nuyu baax a baax di ziare sëñ Mun Njaay Fay mi ñu làngool mu mel ne wax nga ko tey kon ñu ngi fii tey ci Diourbel di njaar yéemu xam ngeen ne nag dëkk bu tedd la ndax sëñ Touba mi ngi fi ñëw 1912 suma jumul waaye comme sëñ Baye ni nga ko waxee rek mbokk yi nga xam ne tey ñu ngi ñuy topp kon tey ci guddi gi àjjuma gi ñu war a ñëw taataan mbooleem liggéey bi nga xam ne mi ngi bàyyi woo ci kër gi Serigne Amdi di ko taxawaay bu am solo waaye nag sëñ Baye dañuy dellu tuuti rek am luñ leeral ngir mën a tënk kàddu yi ndax mu mel ni lii ndigal la dañuy wax ne nag ndigal moo ëpp doole lu nekk ndax keroog bi nga xamee ne sëñ Touba Cheikh Ibra Fall mi ngi Thiès ca toolam ya Daaru Bayre la ko sëñ Touba yónnee ndaw ne wooy leen ma Ibra Fall waxañ ne keroog bi nga xamee ne si Ibra Fall teggee na foofa dafa wut si njaarim gi dëkk na fi ab diir mag ñi nag am na ñu ne 1916 am ñu ne 15 waaye lu ci mën di am daal benn date ci la waxañ ne si sëñ Touba woolu ko lii sëñ Amdi mii di taxaw nag moom laay leeral ngir ñu xam ne lii ndigal la moom it nag mu ciy koo xam ne waxtu woo ko tudde xel yëpp seen xel dem ci moom waxtu woo weeru koor tegoo rek ajjuma ji ñëpp danañ ko xalaat ku gis mbooloo mi xam ne gars yi Dakar lañ jóge ñii jóge Touba ngir xeeb même liggéey sëñ Amdi bi waxañ ne keroog bi nga xamee ne maam Cheikh ñëw na dëkk fi Cheikh sëñ Touba woolu ko mu ànd ak sëñ Mudloo sëñ Yaaram Mbay Baye Masamba Ndiaye wàqi nee na keroog waxañ ne keroog bi mu jàkkaarloog sëñ Touba maam Cheikh sëñ Touba ne ko damay ami gan suba bëgg nga bernde leen waxañ ne keroog bi sëñ Touba demee maam Cheikh dafa jug dox ba yàgg mu ne doom Masamba Ndiaye mu ne ko faal mu ne doom lu sëñ Bamba wax nee na mu ne ko laajal yaaram mu ne doom yaaram lu sëñ Bamba wax mu ne ko day ami gan suba bëgg nga bernde leen nee na keroog maam Cheikh dana dënn ba yàgg mu ne doom yaaram mbay mu ne ko faal mu ne ko doom bindal ma tànk nee na mu bind taa tombe bind keef maam Cheikh ne doom keefee taa tombe gi ñaata la ñu ne ko ñeenti téeméer keef gi ñaata la ñu ne ko ñaar fukk mu ne doom muy ñaata si yaaram mbay ne kon muy ñeenti téeméer ak ñaar fukk maam Cheikh daañu ne doom ëpp na doom effacel te bindaatal ma tànk te nga jiital taati daro nee na mu def taati daro def keef mu ne ko doom taati daro gi ñaata la mu ne ko juróom-ñeent keef gi ñaata la mu ne ko ñaar fukk mu ne ko muy ñaata mu ne ko muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent maam Cheikh daañu ne doom kon suba la weeru koor di feeñ gis nga rek seeb laa daan wax naan weer wuy feeñ bu yow day tàggu sëriñ bi
yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi Cheikh Ibra it noonu la ko weer daan tàggoo moo tax mu ne doom suba kon weeru koor day feeñ sëñ Bamba ay ndogu la may toggaloo kon léegi nag tey moo tax tey ñu déplacé wu ñëw tey fii ci kër gi di jàmbaar yi Sërif Assane Fall naaru kaw sala kenn la koo xamante ku ko tudd sa xel dem ci Cheikh Ibra Fall may wax ne si yem di mii dafa yokk liggéeyu maamam bi dafa ñëw yeggale ko fa wax nga ko sànq loo xam ne ci ñaar fukki bool ak nangam la tàmbalee tey kenn mun laa wax tey lim bi kenn xamu ko kon lii ñu xam ne kon la muy wax naan ku yokkul yaa wàññi feeñ na ci jëmmam ji dañuy wax ne nag mën a waare baax na Sëñ Bay waaye fexe ba ku la gis waaru moo ko gën kii nag def na li tax jëmmam ku ko xool waaru découragé wu nag ak dëddu àdduna bokkut CMD mii moom moo dëddu àdduna ndax ay milliards lay jël di ko def ci lii te su ma juumul ndogu yi maanaam mën nañ ne juróomi àjjuma dana ko war a doon te lépp nag nii la koy defee te waxtu wu ñëwee day gën a yokku kon nag lam ne woon ko yokkul yaa wàññi moom bi nga yokk liggéey bi Sëñ Bay. jërëjëf Laylan mu Ndiaye Faye c'est ici que Serigne Touba avait donné le ndigal à Cheikh Ibra Fall de préparer les ndogu. waaw alhamdulilah jërëjëf Serigne Bay comme il l'a dit tout à l'heure Laylan c'est entre les années 1915-1916 aujourd'hui nous sommes en 2023 plus de 100 ans que les ndogu sont préparés ici à Keur Cheikh Ndiarème et n'oublions pas que Mame Cheikh Fall vivait juste à côté à Makaloy. Mais depuis qu'il avait reçu le ndigal de Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul de célébrer son hôte, à savoir le mois béni de Ramadan, Mame Cheikh Fall n'a jamais quitté ce ndigal. Et aujourd'hui, puisqu'en 1923 nous sommes là devant le domicile de Serigne Amdi Khady Fall, Ibn Cheikh Sërif Assane Fall, en même temps son khalife, ça veut dire que l'action a été pérennisée. La pérennisation de l'activité est devenue effective et aujourd'hui, la foule qui est derrière et l'engouement qu'il y a à l'intérieur montre à suffisance que Serigne Amdi Khady a suivi les pas de son illustre grand-père Mame Cheikh Ibrahima Fall. Et Serigne Bay, ce qui est encore plus particulier dans cet événement, c'est que quand on regarde à l'intérieur, il y a différentes couleurs. Les couleurs permettent de représenter, de définir ou de mieux représenter les différentes maisons de Mame Cheikh Ibrahima Fall ainsi que ses cheikhs. Donc en regardant la maison, toutes les couleurs sont présentes. Et l'autre jour, je disais que la voie Baye Fall excelle dans ce qu'on appelle la gestion de la diversité. Aujourd'hui, toutes les organisations qui savent gérer au mieux la diversité sont les organisations les plus abouties, les plus en réussite. Et aujourd'hui, Serigne Amdi Fall, Serigne Amdi Khady voit dans sa maison toutes les couleurs. Cela signifie tout simplement que son action a un impact considérable. Parce que Serigne Baye, n'oublions pas aussi que toutes ces personnes qui sont dans cette maison, y compris moi, on n'a jamais vu Serigne Amdi Khady Fall. Nous ne l'avons jamais vu. On a entendu parler de lui, on a vu ses photos. Mais de par ses actions, on a aimé ce qu'il fait. On est envoûté, on est amoureux des actions que pose Serigne Amdi Khady Fall. C'est la raison pour laquelle aujourd'hui toute la communauté de Baye Fall vient répondre à chaque vendredi pour l'accompagner dans ses préparations des Ndgou. Ndigal de Serigne Touba aujourd'hui ndigal de Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké yàlla na ko yàlla dolli dëgëral te yàggal ko te wéral ko Serigne Baye. jërëjëf Mon Ndiaye Faye ci kàddu yi am solo yooyu ni nga mujjee Serigne Amdi Khady ñëpp ko bëgg ñi ko dégg sax bëgg nañ ko ndax fii liñ leen fi wan mooy li ngeen xamante ni moom ngeen di xemmem ndax moo fi am kon nañ àndandoo ñu daal di tàbbi si biir wan leen li nga xamante ni moo fi xew dégg ngeen si kar si daaj nañ ko dañ leen wan li nga xamante ni mooy gàtt yi li nga xamante ni mooy ganaar yi ndugg mi matt mi lépp loo xamante ni aju na ci waajal ay ñam dañ leen ko wan waaye incha allah rabbi ni lañ ko fas yéene ànd ak yéen tey si guddi jàpp suba incha allah lépp lu fi xew dañ ko xam ba keroog ñuy jébbal ndogo yi ki nga xamante ni mooy Serigne Touba kon bismillah. La ilaha illallah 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 La ilaha illallah
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La
illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa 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 la ilaha illallah
illallah fa la ilaha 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 illallah fa la ilaha. waaw kay mbokk yi jërë ngeen jëf si ànd gi nga xamante ne ànd ngeen kook ñun démb ba léegi nag tey teel si nañoo xëy si fii nga xamante ni mooy ci biir kër Serigne Amdy Khady Fall fas yéene leen wéyal li nga xamante ni tàmbali woon nañ ko génn muy wan leen li nga xamante ne moo xew fii ci ndogu njaaree mi niñ ko defee démb rek gis ngeen gàtt yeeg yooyu yëpp ak li nga xam moo aju ci wàccaay yi noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen nag ànd ak sunu caméraman mu daal di tàbbi si biir wan leen li nga xamante ni mooy waañ bi liggéey beeg yooyu yëpp waaye jox ki nga xamante ni mooy Baye Cheikh Laylan mi mu daal di xool ki nga xamante ni moo yor kàddu kër gi waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ah Baye Cheikh. macha allah jërëjëf suñu Baye comme ni nga ko waxee rek xëy si nañ tey war a ñëw taataan kàddu yi nga xam ne ku ne xam na Baye Moustapha Seck ci biir kër Serif Assane Fall nga xam ne waxtu wi ñu fi ñëwee moom la ñu sëriñ bi di booleel muy koo xam ne borom xam-xam la tey ñu bëgg a ànd ak moom laaj ko melokaanu kër gi waaye nan la taalibe yi di doxee ci biir kër gi suñu Baye. kon jaajëf nañu àndandoo daal di doxal loolu. waaw kay mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee woon rek ñu ngi toog ak Baye Moustapha Seck Baye Fall ku ne xam na ko ci kër Serif Assane Fall naaru Kawsara tey ñu fekk ko fii tey ci kër gi ngir bëgg a waxtaan ak moom rek waaye waxtaan wu tënku ci maanaam organisation bi nga xam ne moo am ci kër gi mu mel ni bii jàll Baye Moustapha ñëwal nañu ci taarixu ndogu yi waxtu wu nekk da ciy leeral loo am solo te murid yëpp di ko bàyyi xel kon Baye Moustapha tey gis nañ ne organisation bi nga xam ne waa kër Serigne Amdy Khady Fall ñu ngi koy organiser li nga xam ne tey mooy ndogoy Sam Ibrahima Fall yi Baye Moustapha lan nga nu mën a indil ci nekkinu kër gi ak gis nañ biig ba léegi mbooleem taalibe yi waaye mbooleem kilifa yi ñi ngi ànd ak nit ñi ci liggéey bi Baye Moustapha loo ñu mën a indil ci organisation bi. waaw organisation bi de moom daanaka soriwul ak li ngeen ma laajoon ci cosaanu ndogu yi organisation bi ci cosaan yi la bokk damay wax saa su ne sama xarit ba di sama wëllëre sëñ Omar Kan Balla Aysa day wax ni loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam boo sàgganee ñu won la ab sofaanam cosaanul organisation bi nag mooy ni ko maam Cheikh Fall doon organiser rek loola nag day mel ni boo ñëwee Kawsara loola nga fiy fekk boo demee kër xalifa général Baye Fall ci sëñ Amdy Fall Modou Mbenda mu Cheikh Modou Fall Mbenda loola nga fay fekk soo demee Mbawar ga loola nga fay fekk soo demee kër sëñ Moo Taala Fall loola nga fay fekk soo demee kër sëñ Ibsa Koor loola nga fay fekk soo demee kër sëñ Mbàkke Fall loola nga fay fekk soo demee kër sëñ Saliou Fall sëñ Cheikh Ngunda loola nga fay fekk ba mu daj kër sëñ Bajur Fall Cheikh Fall looloo fa ne boo demee kër sëñ Ablaye Fall Ndar looloo fa ne ana lool nag mooy lan benn organisation la ndax dañu ko tër ci yar ak teggin te ñaar yooyu bu ñu àndee moo tudd ak taalibe te kër maam Cheikh Fall lépp ak taalibe rek la kon bu ma Kawsara nag ci laay waxe waaye ñëpp laa waxaale niñ ko tëree mooy leen lu ci ne da am ku ñu ko jox ngir bañ sor ko ak bañ mu sooxe fi mu ne nii bassin baa ngee citerne bi bu 15 tonnes wàcce na fi léegi nu man ñetti yoon waaye benn siwam ndox soo ko ci bëggan te ki ñu jox citerne bi jaaroo ci moom man nga faa bañ a amab kaas ku bëgg ci moom ngay jaar mu joxe la ndox ni ko sëñ bi diglee ndox mi du yàqu te li nga bëgg di nga ko am boo demee fee ca matt ma wenn xur ñetti matt soo ko bëggan te demoo ca ku ko sëñ bi jox boo sàggantul doo taal waaye nag ku fa dem yóbbaale ndigal saam ya fa ne ak loola war a toggal deñ na ko jox ba sa togg ñor te doo ca sonn waaye nag ci ndigal kàddu gii ma yor tam noonu la demee
ndax sëriñ bi dafa wax ni li ñu war a xam te mu mën a feeñal leen ko lu ñu war a suturaal leen ko li ñu war a suturaal nag mooy dem ci cin nit cin la filmé ko sëñ bi moom dina ko bañ ndab lu ñu defar ba noppee itam te itam yëggagul ca fa ñu koy jébbalee looloo ayu nit tiim ko sëñ bi dina ko bañ defee su ko nag la ca des nag mooy bu ñu muuree ndab yi mbaa ñu dajale ndab yi benn barab wane gi ak yëgle rek la yëgle gi ngir ñi ci bokk te war a yëg liggéey bi war cee dox ñoo xam nañ ciy doxee waaye nag loolu dañ ko maye waaye li ñuy wax micro trottoir fii ci kaw sore di sëñ bi da ko fii bañ dañu ni ku fi ñëw waxal ak man lu ma la wax na nga ko doyloo te yóbbu loola la jëlee te organisation bi cin yi ku ñu rappel jox la sa cin nga di ko togg wut nañu ab commission boo xamante ni ñu bëggee togg gi demee ni wax nañu leen ko ba ñu xam ko ñuy wër ci soxna yi ñoom it commission boobee jëwriñ ju góor nga ca jëwriñ jigéen nga ca ku ñu ñëw ne la de defee ko nii ñoom it dañ ko defee noonee ba bokkul sëñ bi seddu guy soxna yaa ngi nii nga xam te ne dara ñoru leen nag lu seen liggéeyu maam yar bi ak teggin yi boo ñëwee li nga fiy dégg mooy nuyoo nga fiy dégg ak sikurulaahi ak salaatu ala nabi ak xalaat seen tubaay rek moom la ñu gungee liggéey bii kon bu su ngoon jotee takkusaan sëriñ bi ci boppam dañuy daal di organiser ginaar yi jóge Dakar ñu indi ko ci conteneur yi ñu tàmbali ko def ci ay bool ngir fot ko yéene defar nag yee tam ñu génne leen indi leen tër leen lewetal leen toppatoo leen ba mu sell def ko ci bool ngir waajalal ko ñu ko war a togg loolu moom ci guddi gi lañu koy def guddi alxames guddi gi itam la ñuy rappel ay booru 1 heure 2 heures nga xam ni balaa 5 heures du matin ku ne di nga jot sa cin li nga war a togg tàmbalee raxas ak defar sedd bi ba nga xam te ni fu 10 heures 11 heures jotee daanaka togg yëpp day yéwén te dina ñor te kooku da jot sonn te dara du ko ci géttan loolu nag soxna yii am nañu ab yar am nañu ay teggin ñoom itam amul leen lu leen ñor lu dul seen ndigalul maam lii ni ñu ko bëggee ñu ngi ko niy defee góor ñi ci loolu la ñu nekk kon daal ndoguy sëñ bi mu am nag laneen loo xam te ni moom na ko ci ñëpp xam ndax sëriñ bi bu ñu defaree ndawal gi ba noppi sëriñ Assane Fall it nii may wax noonu la ko daan defee sëriñ Assane Fall daawu toggaale ak mbaq daawu toggaale ak butit daawu toggaale xëtër ndax yooyu dañoo tooy te mën a foroxal ndawal sëñ am ni Khady nag dina ber mbaq yi ak butit yi ak xëtër yi fee ni ko baayam daan defee sëñ Assane nag bu ñu ko musaa ber ba noppi ña daan yoreen pièce ma ak ñi ko yittewoo la ñu ko daan jox ñu yóbbu ko seeni kër sëñ am di nag méthode ba mu ca yokk mooy su ko beree dañu jox macaroni bu doy jox lu diw ak mboolem lu koy togg ñu togg ko nga xam tey jii boo ko xoolan mat na juróom benn fukki mbana yoo xam te ni macaroni ak yëfi biir yi nag wi ñu togganu ko ay añ nu añ ci ba rek balaa loolu am itam bëgg xelum kenn bañ a dem ci li ñuy liggéey sëriñ bi takkusaanu alxames dina rey lu man ñett ba yenti nag ñu togg ko ay tufe ñiy defar nag yi ak ñi war a taal reer ci ba reg waaye nag li muy defal Sëriñ Tuubaa nag moom
bëggul kenn képp ci baaraam mos ndax booy defal sa kilifa boo ko jëkkee ñam la ca des lu mu mën a toll aw des la te sëñ bi bëggul loolu te loolu nag la cosaanoo ci Cheikh Fall ba léegi waaye reer yi sunu reer yi bopp yi mu nuy toggal ndawal la dégg nga dina taali ci soom bi lu mat nangami cin yu bari yoo xamante ni déenu ko xëy ndékkee bu bëccëg itam ñami biir yooyu muy butit yi ak bàq yi te sëñ Assane Fall daaw ko toggaale moom it du ko toggaale waaye nag da ci boole ni ma wax nii macaroni ak diw ak lu ci war a ànd toggal na ko nu añee ko kon nag loolu sang boo xamante ni indi nañ la ndab sa kër na ca sam xel dal te xam ne nun kat doonul loo xam dañu koy tiim sunum xel di ca ne te itam amul nu ci benn soxla ndax sëñ bi beer ndeen nanu ba daanaka day mel ni nun ñii ko tiim di ko togg koo ci joxe ndawal ni la aje sax moom doyal na kon sëñ bi daa bëgg mu sell daa bëgg mu ñoŋ te bëgg na xelum ñi fi nekk ñi koy jëfandikoo dal service d'hygiène yii ñu ngi fi dégg nga docteur yi ñu ngi fi borom man intellectuel yi ñu ngi fi te kër gi da koo bari nañ fii ne ñoo xamante ni ci wàllu togg képp seen xam-xam ca la jëm te ñu ngi ko ciy def dégg nga Croix Rouge mi ngi fi matuwaay yëpp ñu ngi fi ci wàllu yoon itam jëlale na taalibe yi waaye ñi sant Faal juddoo ci kër gi maîtriser ci droit ñu ngi fi nga xamante ni ñëpp déggoo nañu jubboo nañu waaye teg nañu nit ñi ci yoon condition yoo xamante ni suñ ci jaaree duñ joteeg buur duñ joteeg baadoola te li sëñ bi bëgg dañu ko def ci sell loolu daal loolu mooy Kawsara mën naa la ni matière yëpp nag mi ngi fi su loolu jàllee nag itam la sëñ am di waxam sëñ Muntaxa nonga ci barki démb bi mu jébbale ay addiyam ak mbayam da koo wax ni ko liggéey bii nga ma jox ci université ba muy kënsul kitaab di kërug alxuraan dama bëgg liggéey bay dox ndogo yi dox nongo ca nag àllarba ca ngoon lanu fa wàcce démbale alxames nu ne ci ndogo yi ak tey incha allah bu dimanche nun waa Touba sëriñ bi ne na kuy ndaw te mën a yenu wala nga mën a pikk wala nga am kattan soxla nañ la ci université ba ndax ñu nga ca samp deeya ak payaas ya su ko defee ku mën a gas ñi mën a toll suuf yóbbu dimanche soxla nañ ko ñëpp sëñ bi daal ne na daa bëgg lépp di dox na ndogo yi dox na liggéey bi dox ndax sëriñ Assane Fall noonu daan liggéeyee te sëriñ Assane sëñ Amdi Khady lu fi sëriñ Assane defal yokk na ko kon nag ndigal laa ngoog njariñ laa ngoog kër gi daal li ngeen ci laaj mooy loolu sell ak sellal ak yar ak teggin ni borom yoon wi rëdda yoon wi ni sàmmay tuhoo tarbiyatan wa tarxiya li kulli man taalaxu bi tasfiya yoon wi mooy yoonu yar ak teggin ci képp ko aju ci moom borom Tuubaa tey sellal maam ci Ibrahima Fall lii la woote woon doomam yëpp ca la ñu awoon sëtam yëpp it fi nekk ca la ñu aw noonu waa Kawsara ca la ñu ànd ak ñoom aw waaw kon sëñ baa ngi nuyu tey siyaara tey ñaanal kilifaam yi ci kanamam Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké xalifa généralu murit ak sëñ Amdi Fall monsieur Modou Fall Mbenda xalifa généralu Baye Fall ak mboolem ko mu bokkal sëriñ bi borom Touba Khady mu Rasul ak mboolem ko mu bokkal maam si Ibrahima Fall tey jokk nag kóllëre ci mboolem ñi nga xamante ni maamam ju baax ji di maam si Ibrahima Fall daa ànd nag ñoom di liggéeyal borom Touba Khady mu Rasul sëñ Amdi Khady Fall ne na mi ngi jokk kóllëre ga Cheikh Fall siq nag mag ña mu ngi ko jokk ci ñëpp te tàllal ñëpp loxo tey ñaanal ñëpp jàmm yal na yàlla boole jàmm kenn ku nekk nag ci njabootu maam si Ibrahima Fall ak kenn ku nekk ci njabootu ña nga xamante ni seen maam dañoo àndan ak borom Touba di liggéey di sakku ngërëm lu fi sa maam bàyyi woon yal na yokk ca ña ko dese te di ko saytu te nu am ci tawfeex gisee mun taa xam Mbàkke di ñaan kon riddan wa rahmatan mina llaahi baddi xayri mina dunya ma fi ajami amin
Sëriñ Amdu Khady Fall jaarale nuyoo bi nag ci sëriñ si Khady Fall mu jaarale ko sëriñ Sidi Fall sëriñ Sidi wax na ni mi ngi nuyu suñu sëriñ si fi ne. mi ngi nuyu suñu sëriñ si fi ne. sant Mbacke. ñi sant Mbacke. tàmbalee ko ci maam Lamp Mbacke. tàmbalee ko ci maam Lamp Mbacke. moom sëriñ Moustapha Bassirou. moom sëriñ Moustapha Bassirou. ak ñi mu àndal ñëpp. ak ñi mu àndal ñëpp. di ay bokk. di ay bokkam.
fekk leen fi. te mu fekk leen fi. mbaa ñu fekk ko fi. mbaa ñu fekk ko fi. sëriñ baa ngi leen nuyu bu baax. sëriñ baa ngi leen nuyu bu baax. di leen siyaare. di leen siyaara. booy liggéey ab liggéey. ndax booy liggéey ab liggéey. ba ña ngi koy liggéeyal seet si la. ba ña ngi koy liggéeyal seet si la. sam xel war naa dal. sam xel war naa dal. sa xol war naa sedd. sab xol it war naa sedd. kon mi ngi leen di siyaar bu baax. kon mi ngi leen di siyaar bu baax. di sàkku ci ñoom ñaan. tey sàkku ci ñoom ñaan. li muy liggéeyal sëriñ lii muy liggéey sëriñ bi. yal na ko sa borom yeggal. yal na ko sa borom yeggale amin. gannaaw loolu. gannaaw loolu. sëriñ Sidi wax na ni. sëriñ Sidi wax na ni. sëriñ baa ngi nuyu ñëpp. sëriñ baa ngi nuyu ñëpp. tey sant ñëpp. tey sant ñëpp. tey ñaanal ñëpp. tey ñaanal ñëpp. fu waay jóge woon daal. fu fi waay jóge woon daal. ñëw ci bis bii. ñëw ci bis bii. ngir woote bii. ngir woote bii. ci liggéey bii. ci liggéey bii. sëriñ bi gis na la. sëriñ bi gis na la. yëg na la. yëg na la. kon nag. na sam xel dal. na sam xel dal. ak cantam. ak cant. akuk ñaan. akuk ñaan. fekk na fa nga ne. fekk na fa nga ne. nga yóbbaale ko. nga yóbbaale ko nag. wax na ni nag. wax na ni nag. gannaaw liggéey bii ñu nekk. ginnaaw liggéey bii ñu nekkan. démb ak tey. démb ak tey. toll na fii. toll na fii. kon li ci des. kon li fi des. santante. santante. ñaanalante. ñaanalante. soññewaat nag. soññewaat nag. ci àjjuma ji ñu dëgmal. ci àjjuma ji nu dëgmal. àjjuma ji. ndax àjjuma ji. sëriñ bi day wax ni. sëriñ bi day wax ni. daa bëgg ju ci ne. daa bëgg ju ci ne. bu ñëwee. bu ñëwee. ñun ñëpp. ñun ñëpp. ñu maase. nu maase. waajal ko. waajal ko. ànd ak moom. ànd ak moom. ba mu yegg. ba mu yegg. ñu waajal jeneen. ñu waajal jeneen. mel na ni ji nag. fii la toll. fii la toll. gis nañ ko ñun ñëpp. gis nañ ko ñun ñëpp. kon sëriñ bi xolam sedd na. kon sëriñ bi xolam sedd na. am xelam dal na. am xelam it dal na. yaakaaram it dolli ko. yaakaaram it dolli ko na ci ñun. kon nag. ñu fabuwaat rek. nan fabuwaat. waajaat. jëm ji ñuy dëgmal. daal di jëm ci ji ñuy dëgmal. ba buñ ca yeggeet. ba buñ ca yeggeet. ji faw ko. mu faw ko ji rek. kon nag wax na ni. nee kon wax na ni. la mu doon fàttali démb. la mu doon fàttali démb. ak bëkk démb. ak bëkk démb. moom lay fàttaliwaat tey. loola mooy. liggéey bu toll nii daal. liggéey bu toll nii daal. ku ko liggéey. ku ko liggéey. ba mu yegg si fii. ba mu yegg si fii. nga moom liggéey ba. nga moom liggéey ba. liggéey ko. ba mu yegg. ba mu yegg. lépp loo xam ni. lépp loo xam ni. day rax liggéey ba. day rax liggéey ba. mu ngi la koy dawloo. mu ngi la koy dawloo. ginnaaw bi ñu ko dawee ba noppi. ginnaaw bi ñu ko dawee ba noppi. kon wax na ni. kon wax na ni. nañu demee woon keroog. nanu demee woon keroog. noonu day. noonu day. seddoon na xolam lool. sedd na xolam lool. ñun nag ñooy xool. ñun nag ñooy xool. lu ca nekkoon. lu ca nekkoon. te waru caa nekk. te waru caa nekk. seppi ko tey. nu seppi ko tey. ba mu bañ caa nekk. ba mu bañ caa nekk. dafa bëgg. suñu jógee fii. suñu jógee fii. nañu ànde woon ko yar. nanu ànde woon akub yar. ñu yokk ko. nan ko yokk. nañu ànde woon ak teggin. nanu ànde woon ak teggin. ñu yokk ko. nu yokk ko. yëngu bi. ñu wàññi ko. nañu ko wàññi. oto yeet. dublente bi. ak rawante bi. bàyyi ko. nañu ko bàyyi. kenn ku ne ci ñun. xam nga ka war a jiitu. xam nga ki war a jiitu. ak ka ca war a topp. kon sëriñ bi dafa bëgg. nii ñu tàmbalee liggéey bi. digaluñu ko noonu. mu digaluñu ko noonu. mu yegg nii. nañ ko yeggale ca borom. ni mu ko bëggee. ndax wax na ni. ni mu ko bëggee. moo ñuy jariñ. ni ñu ko bëggee ni ñu ko bëggee ñun. jariñu ñu. ni mu ko bëggee nag. moom nag ni mu ko bëggee. dafa bëgg mu dal. ànd ak yar. ak i teggin. benn yëngu bañ a am. àgg ca borom. ba mu àgg ca borom. loolu mi ngi koy dénk. waxtu wuñ fi jógee. nañ ko bàyyi xel. wax na ni. saa suñu jógee fii. nu ñu fi jógee rek. noonu la ñuy àgg foofa. bu ñu yënguwul. ñañuy seeti. dina gàttandu. kenn du yëngu. waaye bu ñu yëngu fii nag. àgg ak moom foofa. ñoom it dañuy yëngu ni nun. kon nag. wax na ni. li mu bëgg daal. te bëggal ñu ko. mooy lim ñuy digal. lim ñuy tere nag. moom la ñuy tere. te ku ko defit. la la cay lor. ci yow lay jógee. waaye nag. bu delloo ci yow. yéenewu la ko. kon dafa bëgg. kenn ku ci ne. la muy digle. nga tënku ca. loolu. mooy li ko gënal. sëñ Sidi wax na ni nag. mi ngi nekk Touba. ñun ñii nekk Touba. liggéey benn nekk. ca université ba. dañoo toll. ci soxla mbooloo. nu bëgg bu dimanche ak jàmm. ku nekk Touba. ngay mag. ngay ndaw. ngay jigéen. ngay góor gu am kattan. soxla nañu la fa. ca gas. ak yenn suuf sa. génne ko. nu bëgg dimanche ak jàmm. bu ñu ca yeggee. lépp daje fa. ndax liggéey ba. foofa
foofa la toll. baa ngi sant ñëpp sëñ baa ngi sant ñëpp. di ñaanal ñëpp. tey gërëm ñëpp. ñu àgg ci jàmm. ñu àgg ci jàmm. fekk fa jàmm. bàyyi fi jàmm. ñëwaat fi ci jàmm nag. ñëwaat fi ci jàmm nag. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha
La ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la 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 la. waaw koy mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal boobaak léegi yéen a ngi ànd ak ñun démb ba tey fii nga xamante ni mooy njaareem ci ndog yi nga xamante ni Serigne Amdi Khady Fall mi ngi koy waajal di ko jëbbal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlal nañ leen la nga xamante ni moo fa xew biig si guddi nañ doon wàccaaye li nga xam mooy ndog yi waaye bi ñu xëyee tamit tey jii ni nga xamante ni taxawee nañ ko waaye waxtaan ak kilifa gi ki nga xamante ni mooy Baye Moustapha Seck mi yor kàddu yi sa kër gi ñu waxtaan ak moom seq waxtaan tey si yar geek teggin geek ak melow yi nga xamante ni sëriñ bi sàkku na ko si murid yi ñu mel noonu ci li nga xamante ni mooy ndog yi waaye ànd nañu ak yéen bawoo foofu nga xamante ni mooy njaareem convoi bi ba nii ñu accès fi nga xamante ni mooy Touba Baye Cheikh sëriñ Amdi Khady waneeti ne ne yoonu maam ji ñor na ko lool. macha allah jërëjëf suñu Baye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp dem ba léegi comme ni nga ko waxee rek ji liggéey bi ni nga xam ne noonu lañ ko taxawoo ba yegg si fii
waaye nag ku ne it xam na na depuis bañ jugee Njaarim ba léegi gis nga yoon wi waa kër Cheikh Ibra yi waa kër suñ Modou Ablaye waa Ndar Fall waa ñaari Baye Fall fépp foo jaar da nga gis mbooloo mi génn waaye nag di wane seenu mbégte ak seenu fierté waaye it sëñ Mbaye jàngat nañ ba ci liggéey bi da ngay gis mbooleem bundu kër Cheikh Ibra yi sax ndakate am na ñoo xam ne dañuy déplacé wu kay di ñëw di ànd ak Serigne Amdi Khady liggéeyam bi nga xam ne liggéey bi da koo yaatal kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne jëlal nañ leen ko waxtu wu nekk nag waaye ni dañ koy baaxoo ànd ak yéen ci mbooleem ndogu yi nga xamante ni si Amdi Khady mi ngi koy amal waaye rek Serigne Mbaye da ngay gis maanaam sell gi nga xam ne it si Amdi waa këram yi ñu ngi koy doxale ci biir liggéeyam bi muy cell gi waaye tamit yar gi ndax gis nga bañ déparé Njaareem bañ ñëw si fii déggoo benn bruit ñëpp tegu ci yoon waaye tegu ci yar kilifa yi tamit jiitu ànd ak taalibe yi ñu ànd ak dal ak teggin ba nii ñuy ñëwee di ko jébbal si sëriñ bi waaye tamit sëñ Bay da ngay gis keroog ba nga xamee ne teg nañ ko démb muy tey jii rek biñ tegee bool yi da ngay gis sëriñ bi kaddu yi nga xam dina ko yëkkate mooy kaddu yoo xam ne kaddu yi am njariñ la yu valeur mooy yoo xam ne képp koo xamante ne da ngaa am weneen melokaan sax nee na bul jege bool yi ngir sellal li nga xam ne tey moo war a ñëw ci kër Sëñ Tuubaa ndax kat ni nga koy waxee Sëñ Mbay képp kuy defal ki gën li gën nga koy jox kon mbokk yi lii mooy li nga xam ne kon jëloon nañ leen ko di ko ànd ak yéen nii nag waxtu wu nekk ñu koy feggoog Sëñ Mbay loo Baye Fall ci njàmbaar geeg gis nga dem ba léegi njàmbaar gi nga xam ne wane nañ ko te ñaan sama borom nangul ñu Sëñ Mbay jërëjëf mbokk yi nga xamante ni boobaak léegi yéen a ngi ànd ak ñun kon ni leen digoon ba koor gi di tàmbali ne fépp foo xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi ña nga fa ne di toggi ndogu dañ dem wane leen li nga xamante ni moo fa xew noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen ba koor gi jeex ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila